képp ku wax ci waxu réaction bi Ousmane Sonko def ci Casamance. da ngaa bëgg a wax rek Khalifa mais dama ne problème crucial bu mel ni ba ci Casamance état am na droit ni bu ci kenn wax état am na droit ni bu ci kenn bind. parce que dossier bu sensible bu ñuy régler la Khalifa Sénégal la neex rek mais gis nga xeetu dossier yu mel noonu ak bras de fer yi journaliste yi def am na ay jamono ci état yewoon sakkal nañu la pexe bu yàgg te ñoom journaliste yi ñoo la gën a xam dossier Norbert Zongo bu Burkina Faso. ñoo la gën a xam dossier saoudien bi ñu reyoon Turquie ni mu tuddati ñoo la gën a xam autant des dossiers yu ay grands journalistes piloté woon yor ko tey groupe Sud Communication buy dund ci ay jafe-jafe ba suñu jonn yàlla tey ba nit ñi am télé te amuñu télé parce que benn journaliste bu am ay source la woon génne ko état di ko xeex ba gas leen suul doo nga ko dese woon. muy Abdou Latif Coulibaly mu bindoon Wade un opposant au pouvoir l'alternance piégée téereem boobu amul lu mu indiwul waa groupe Sud Communication et pourtant li mu waxoon lépp dëgg la moo ñu feeñalal suñu avion bi Ablaye Wade di jaay Ablaye Wade miin ko ni moteur yi jaayu ko da koy dépanner ci atelier bu nekk ca Perpignan ñu jël ay journalistes yóbbu fa nu mu mujjee. est-ce que moteur yi dellu siwaat na daa mujj ut beneen roppalaan muy Pointe Sangomar ana bu njëkk ba. nan la mujjee fu mu nekk. donc journaliste moo wax dëgg mais gis nga li ñu ko teg c'est-à-dire yàgg nañoo fexeel ab journaliste bu am info yu yenn yi yu crucial yi ci am réew mais Abdou Latif Coulibaly li mu bind yépp teewul. dafa wax Ablaye Wade ak politique am bu taq suuf mais waxul ci secret d'état bi nga xam ne tey mun na nekk menace ci wàllu sécurité Khalifa sécurité kenn du ko fowee loolu journaliste bi daf ci war a nekk acteur pour am ci information garder ko loolu police daf ci war a nekk acteur gendarmerie nekk ci acteur soldat nekk ci acteur gis nga Khalifa service renseignement militaire li ñuy am ci information bu ñu ko joxoon benn journaliste tey mu bind benn téere mais day des ci ñoom parce que dafay laal directement sécurité dëkk te am na lu ci Ousmane Sonko junj. bi muy sant suñu armée bi ci Casamance daf ni surtout fii Casamance moom sant yàlla jàmm ñëwoon fi carrément te mën ak Diomaye daañu fi ñëw continuer fi ay liggéey yu ñuy def. donc am na lu mu junji ci yaakaar bi nga xam ne yaakaar lu na jàmm ci Casamance mu ni waaye armée bi ci seen ñi ngi gën a liggéey léegi ci côté est bi carrément yéeg ba nga xam ni du ñu am benn yoon ay jafe-jafe ci wàllu terrorisme foofu lay am et pourtant loolu waxuñu ci depuis quand Sénégal di dund ci sous menace terrorisme yoo xam ni dugg nañu Mauritanie amuñu fa jàmm ñu reculer waat mais duñu bàyyi tas nañu Mali tas nañu Burkina Faso tas nañu Niger. bërki dem Tchad lañu wàcc te ñoom di graaw ci ñoom mooy xeexuñu ak armée dañu naan cëpp ci village rendi ña ñu fa fekk ñëpp. dem seen yoon. ay def yu atroce yu ñaaw yu bon kooku dafay traumatiser am réew ak ab dëkk ñëpp gis nañu ñi ñëwee Boko Haram dañuy def ay attaque bërki dem Tchad bu ñu duggee ci village xeet wa ñu fay def. tuddul guerre bi mu tudd mooy fowe ay bakkenu nit et pourtant Ousmane Sonko bi mu waxee loolu dañ ci woon bàyyi xel bu baax te depuis très longtemps armée bi ñu ngi liggéey ci loolu ba nga xam moo tax yenn saa yi itam ma dégg ñu naan suñu frontière comme ay Sendalmani déedéet. tout dépend ci ni nga koy interpréter Sénégal dafa nekk ci CEDEAO ki jógee Niger mën a dugg Sénégal te du soxla passeport. ki dëkk Burkina Faso la même chose ki dëkk Togo ki dëkk Bénin ki dëkk Côte d'Ivoire. ku ne mën nga déplacé wu aw yoonu suuf bi doo soxla passeport parce que ñun ñoo bëgg def benn intégration ba créer CEDEAO ñi dugg Sénégal noonu la Sénégalais di jóge fii di dugg ci réew yooyu donc Sénégal melul ni Sendal mais boo amee ay information di nga xam ne Sénégal xaajuta mel ni Sendal dafa tëj ay buntam bu baax a baax ci côté yépp nag
gis nga bateau bi président Diomaye inauguré barki dem ci wàllu contrôle ak surveillance ci côté géej gi ba ci sax lu jëllu ci côté joor gi nga xam ni kon côté sécurité ñu ngi ciy liggéey bu am solo yow nga ni man li ma xam ci ay bon ak ay défaillance pour gën a mën a yee fitna dama koy def ab téere pour lan waaw bu ñëpp dee bind kuy liir moo jaaxal ñëpp bu ñëpp dee wax kuy déglu bu ñëpp nekk ay chef de parti kuy doon kuy militer bu ñëpp doonee ay sëriñ kuy doon taalibe waaw bu ñëpp dee fecc kuy tàccu ñun bonne société la ñu am Xalifa société boo xam ne ñëppay wax léegi kuy déglu société boo xam ni ñëppay fecc waaw kuy tàccu ñu ngi koy rafetlu société bu ñëpp di bind waaw kuy liir société bu ñëpp doon ay sëriñ waaw kuy doon taalibe kan société bu ñëpp doon ay chef de parti politique waaw kuy doon militant caaxaan baaxul Xalifa caaxaan baaxul lañ teg seen yooyu ci suuf dëkk bi jàmm lañ tal voilà justement jàmm lañu tal est-ce que aussi comme ni ñu ko waxee gouvernement bu bees fi am majorité ci assemblée nationale mën na daal di jeexal li nga xamante ni moom mooy système bi nga xam ni daanaka ba léegi moo ngi fi. comprendre ma question bi li va. est-ce que gouvernement bi bu amee majorité ci assemblée nationale mën na daal di jeexal définitivement li nga xam moom mooy système bi amoon fii Sénégal. système bi sax Xalifa dafay nekkatul. mos nga fekk fu ñu reyee jaan. jaanu ñàngoo mos ngaa fekk fu ñu ko reyee. jaan wi. waaw bu ñu ko reyee ba noppi ñaata temps lay toog di yëngatu. waaw day mun na def lu ëpp 1 heure de temps di yëngatu. ñu naan dangar ji moo wàccagul dangar ji mooy jeex loolu mooy xeetu nu deewam. comme yeew rek. waaw boo ko dugalee ci cin nii. voilà noonu lay def bu fekkee da ngay togg jaanu yeew. ba bi nga koy yàq. day wallaxi Xalifa même accident en matière d'accident li ñuy wax mort brusque même bu fekkee kii dee da doon wax baat bi lam ni day continuer di tudd la mu doon tudd. c'est exactement ça yenn ci yàlla musal mais Xalifa système bi fi Macky Sall amee woon dee na bu yàgg. dangar ji dong moo ci des muy yëngatu dee na bu yàgg parce que Macky Sall li mu ñu gëmloo woon mooy sàcc alalu askan wi lekk ko mu lew ab quartier bu lëmm bu la seen kanam neexul da ngay daaneel quartier ba Macky Sall loolu la nuyoo waa Sénégal 2012 bi mu faloo li mu jëkk a def mooy daaneel cité bu lëmm bu tudd cité Tobago. cité bu lëmm amul ci kersa amul lu muy bañ ñooñu di dund ci souffrance galère am ñu dëkkoon ba noppi te du foofu dong de Macky Sall fi mu daaneel bari na li amoon Thiès 4 Mbour 4 ci Thiès. ci nguuru Macky Sall la fii nii gorom gii xawma mbambi la benn promoteur bu fekk ay nit yuy bàyyi ak ñeneen ñu am seeni ay kër ba dëkk mu indi tracteur maasale tool yi maasale fondation yi képp ku manifester ñu jàpp la yóbbu la brigade yóbbu la procureur mu tëj la. yooyu moo amoon Sénégal ci système bi. système boo xam ni syndicaliste bi day teg deal di dóor fàtte ñu koy cotiser par mois di jënd ay carte de membre système boo xamante ni bii dañuy jël moomeelu hôtel yi moomeelu transporteurs yi am benn pàcc gu ñu ko jagleel képp ku ci bëgg a dugg boo leen neexul ñu éliminer la ak façon bu mu mën di doon côté bâtiment ñu ndayale ko ñenn chantier ñu ndayale ko ñenn gagné marché état ñu ndayale ko ñenn Xalifa jël lépp loo xam ni li ñëpp war a bokk la ñu ndayale ko ñenn yow Xalifa am nga droit créer sa entreprise. am nga droit être un fournisseur pour di jaay gouvernement li mu soxla dañuy tànn si dañuy créer seen société bopp teg fa seen nitu bopp doon seen fournisseur bopp yooyu la fi Macky Sall bàyyi woon système bi dee na ñàkk dee gi foog nit ñi ñàkk naa dee nag mooy benn politiciens yi ñu doon tuumaal obédience ak Macky Sall te ñu koy miim ñoo fi nekk ba léegi di kallaw yi wane ni deewaguñu ni Ousmane Sonko Diomaye du ñu fi amee jàmm ndab lu ñu teg ñu xëpp ci suuf. di saboter ni mu leen neexee mais système bi bëgg ak bañ dee na Xalifa système bu dee moo tax ñu bàyyi Macky Sall mu nekk fa mu nekk di campagne téléphone bu doon ay jamonoom bu waxee wax dañuy couper internet bi système bu dee moo tax bu ko am Moussa Bocar Thiam ni pat nekk fii naan Macky Sall signé woon na
baal gi mu baal presse bi seeni ay impôt foog noonu la koy yombe pour tapase média bi ak nguur gi anam fu mujjee caaxaani kese yi mën ko yow lijjantil sa bopp ba noppi yow mi xëy xañ opérateur yi ay millions yu dul jeex ci sa ay caprice nga couper internet bi pour bañ dong nit ñi gis manifestation yu Ousmane Sonko yow mi nga xam ni yaa dem ca fa nga dëkk doon fa ab maire nekk homme de droit nekk avocat xam justice taxaw ni leen jàkk ni leen ku voté loolu APR dama lay génne après ci dëkk bi ñu dóoral la ko nga taxaw bëgg koo miiwaat ni waxuma woon loolu parce que mesurer nga les conséquences kon noppil système bu dee moo tax xam nga ni Macky Sall di campagne WhatsApp parce que bu ñu ko toppoon moom du campagne kenn du gis kanamam système bu dee moo tax ñu ne ñuy taxaw génn ci kanamu askan wi ni leen Sénégal kees yi lii moo fi nekk ba nit am sañ-sañu taxaw di weddi ni premier ministre li mu wax ni lii moo fi nekk du dëgg loolu xam ngeen ni système bu dee moo ko sabab système Macky Sall dafa dee changement am Sénégal mais benn yi ci des di kallaw yi non dañ koy doggale population bi moo ñëw doggale ko parce que population bi Khalifa ñoom ñoo bëgg changement ñoom ñoo doyaloon ci gestion libéraux yi républicains yi ak socialistes yi léegi nag ñoom nee nañu duñu dee lank nañu duñu dee waaye xam nañu ni dee nañu parce que ku nekk xam nga ni Khalifa la nga mënoon ñeent fukki at boo eggee juróom-benn fukki at doo ko mënaat caaxaan baaxul buñ ko bëggee buñ ko bañee seeni bal jeex na xam nga ni mag mu dem jiite Sénégal saa boo joxoñee ñëpp def li nga joxoñ dem ba mujj boo nee da ngay bokk ci élection téléphone nga koy defee kenn ki nekk Qatar kenn ki nekk Maroc xam naa bëgg nañu réewu naar yi kii di campagne WhatsApp texte kii di campagne WhatsApp appel vidéo non Macky Karim dañuy fowe nekkati yëpp yu ñu def ay baara yëgoo la ak ay audio